salaamaaleykum soxna si ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Daba Niang. waaw. Babacar sama rakku jëkkër la. moom sama jëkkër ñu bokk ndey ak baay. accident bi moom mën ma see ñëw ndax xaw ma ci lu bari damay kii nii rek te amaguñu information yenn yi. waaw. ñun dañoo toog ba añ ba pare ay vers 3 heures et quelque rek ñu woo ñu annoncé ñu nouvelle mais ñun ba tey gëmuñu ko ba tey gëmuñu ni loolu am na ñuy dute am na wala amul walla si lañ am confirmation bi xam ni décès bi am na waaw. xamaguñu waaw soog daal lañ accident lañ mais xamaguñu cause bi lan la waaw. dañoo dem Touba seen benn xarit moom la yàlla jëloon ñu doon dem Touba pour yóbbu néew bi koor bi par yàlla ñoom ñu def soog ci yoon bi egguñu sax waaw déedéet. waaw xam nga dëj moom bu amee rek chaque jour sa famille sa dëkkandoo say xarit ñooñ ñoo lay bëgg di gunge ñooñ lañu àndaloon waaw. Babacar li may njëkk a seede ci moom mooy julli du waxtu du ko raw. Babacar du faat waxtu julli ak lu mu jàmp ak lu mu jàpp lu mu feebar Babacar du faat waxtu. première seede moo nekk noonu mu nekk tamit ku baax nekk ku dëggu nekk ku bëgg nit Babacar boo ko séenee bëñam ngay njëkk a seen Aba nu mel ci vidéo yi nii noonu la mel ci ñëpp mu nekk na ku baax ku jàppale fameem ku bëgg fameem bëgg mbokkam bëgg ay magam surtout ñun ñii di ay jabaru magam Aba féete nañu foo xamante ne nii nit féetewuñu ko. nekkin bu rafet nekkin bu baax Babacar sama yaay moom lañ ko moo nekk yaayam moom la ko yaayam jox pour mu nekk comme kuñ ko yaayale waaw. Babacar li ñu relation bi ñu sekk dafa bëri daaxi mënuma sa toog di ko wax ndax su ma koy wax sama xol day jeex mënuma dëggu ak bëggu bañ kuy néewal nit doole Babacar du fekkee fu ñuy néewalee nit doole Babacar bu fekkee ñuy wax dëgg di ko nëbb li ñuy nëbb Babacar du ko yëg dëgg da koy génne buñ yégee rek automatiquement rek génne na wax dëgg bi Babacar kenn du nëbb dëgg ci côté kanamam déedéet dëgg fu mu ko fekkee da koy wax ci digg bi lay jaar loolu jikkoom la woon waaw. amoon na soxna waaw am na soxna ba am benn doom waaw mu ngi ci biir waaw. tey jii en tant que jigéen wala en tant que Woudiou Pecha tey jii jëkkëram daal di laa ko te loo koy ñaax. ko ñaax moom muñ góorgóorlu te xam ne yombul te neexul tamit ci lu naqari la nekk ndagam ñun ñii la naqari ba ñun mënuñoo tee suñu bopp ma santuma la ak moom mi doon bokk ak jëkkëram benn lal ba ñu am njaboot am benn doom mu tuddee ko Almuntaxa waaw yombul waaye yal na ko yàlla may xolu muñ yàlla na muñ waaw. bëri na billaahi marqué na ma torop Babacar du ma ko fàtte mukk ci àdduna billaahi wallaahi du ma ko mus a fàtte koy ñaanal yal na mottalee ndawam àllaaxira ko ñaanal rek yal na réccu lu mu doon def ci àdduna yal na Firdawsi di dëkkuwaayam